Sabaltombonet yéenekaay bi léppam di wolof dale ci wolof yam ci wolof. dafa ci yow laay desandi ba léegi loolu ci may laaj mooy ndax mbir mi ak ger da cee lalu maanaam corruption ndax nit ki bu fekkente ni si ñi nga xamante ni si ñoo nekk suñu jàlluwaax yi suñu jàll moom mooy suñu way jëmale ji jàlluwaax yi mooy suñu tax der yi nga xamante ni xeetu lépp luy dugal ñenn ci jàll ba ni muy yegsee Tuuba garab yi ndax jàppoo ni foofu ak ger la wala ndax nit ki fekkente ni si ni nga ko waroon a fayewoo ko ni bu gisee fu mu mën a xare mat ni ko ñenn ñi di waxee day dem xare fa mat ndax jàppoo ni ñàkk dooleel seenum payoor mooy jur loolu nga xamante ni si boo ñëwee tey ji fekk man ñi may fay juróom-ñetti fukki junni nga ñëw ak say garab ni ma kat 1 million ngi nii dama bëgg garab gi nga bàyyi ma jàll saa su ma nga defe ni su ma gëstoo xool sama ndeyjoor xool sama càmmoñ gisuma kenn duma tàllal ndànk sama loxo ci ginnaaw jël kii ca bàyyi la nga dem nga yaakaar ni loolu ak ger laluwul ci ginnaaw. waaw loolu sëñ Ablaye mënee su ma si tontu lu bëri ndax munul lan laa mënul comprendre mënuma ko tuddee ger lan laa mënul comprendre ñu am réew bi nga xamante ni sooy xool ci Afrique sowu jant mooy dëkk bu gën tuuti ci Afrique de l'Ouest gannaaw Gambie ak Guinée Bissau suñu frontières yi comme ay taame li ngay wax tamit mën na ci am guerre boobu mën naa ko nangu mënees nañ ko nangu mais du ma jiin ñi am na mais tamit mënees na ko nangu xel nangu na ko ndax da ngay xool de Tessalit sooy jël Tessalit war jëm Kidal jóge Kidal war ñëw Tombouctou dem Gao ba yegg si ba Tamba pour man du circuit bu ndaw te diggante Tamba da ngay xool diggante Tamba ba Touba am nañ fa ay brigade gendarmerie yu bees ak yi nga xamante ni loolu mooy seen ko wàcce loolu dafa bokk si leen fa teg du wàññee mun nga compter lu mat lu tollu 7 postes de douane dafa nekk ak lu ko tey suñ demee ba gar bi jóge foofu ba yegg si biir Touba wala jóge Touba man jàpp naa ne la ngay woowee guerre moom kan la guerre nag loolu allahu alam. leer na ñu gis ñu jàll ci sëñ Bousso nga xamante ni si ñu ngi toll woon ci wax ci garab yu bon yi ana lan moo koy dugal ci réew mi su ma déggee seen wax yéen ñaar damay jàpp ni càmm gi am nañu liggéey mooy dale ko ci suñu takk der yi ak kuréel jëwriñ ji nga xamante ni si moom lañ dénk wàllum wér-gu-yaram ci réew mi Sëriñ Bousso garab yi bon yooyu noonu ñuy jële ci biti di ko jàllale ba ci biir Sénégal yan loraange la mën a jural nit ki la mën a jural askanu Sénégal la. waaw maa ngi dégg bu baax sëñ Moustapha yi wax ni moom xam naa ko am teggin la wax dëgg yàlla donc am na yoo xam ne du ko tudd man nag damay xaw a jaar ci digg ba moo tax mbiram ger la bu ñu kenn andi lenn mbiram ger la te xam nga mbiram ger mi sëñ bi lan moo ko waral benn tudd nga ko léegi nit ki boo koy liggéey gaw da nga koy teg ci ay conditions yoo xamante ne nii du xëy ñàkk ab dépense këram wala bu ñàkkee dépense xëy na ñàkk organisation la waaye peyooram mar na koo may mu dund parce que bu fekkente ne nii ab docteur day fayeeku juróom fukki junni ab député di fayeeku 2 millions gëllëngoo si am na ci réew loolu il faut que nit ñi bàyyi ci xel yemale ni ñuy traité nit ñi mu am ab yemale bu ci am kenn ku ci nekk ñu jox ko àqam ba nga xamante ne liggéey ba ñu ko mënta dénk dina ko mën a liggéey sàmmaale ca ngorom leneen la ca topp mooy ki la yilif boo gisoon ku mel ni sëñ Touba daan wax rakk na topp ci ginnaaw mag gi ñuy topp du mag di drogue yow bu rakk baaxee te mag baaxul kenn newu mu topp mag ma waaye ki nga xamante ne mooy
taxaw ci tali bi bu fekkente ne gis na ne ab ministre am ger nañ ko mu dem ci noppam moom buñ ko geree mu nangu ministre boobu bu fekkente ne ni yéeg na ca kaw gis ne premier ministre ger nañ ko mu nangu moom itam day nangu ger mu yéeg gis na président de la république ger nañ ko mu nangu day nangu te nag chaîne boobu yépp ma lay wax am na corruption ger ci boppam moo sax sampu taatam ci biir réew mi law ci teg ak na rajo jafe pour nit ñi jëlee ko fi ba tax na garab yooyu moom àla fokk muy continuer di nekk ci biir réew mi ndax am na fu ma d'accord ak sëñ Modou daf ne douanier yi ak gendarme yi ñi ngi def seen liggéey waaye seen i jumtukaay matul werante nekkul ci loolu seen ab lim matul seen ab tayor doyul seen motivation doyul donc foofu sooxe am na fi boo ca doolee ger ba nag musiba daal di am li muy jur nag mooy man bokk li nga xamante ne moom laa jot a seet mooy jigéen joo xamante ne nii dafa toll ci am doom te mënatul am doom parce que trompe de Fallope yi dafa bouché am na yenn garab yoo xamante ne nii bir na ne soo ko dee jël mën na laa yóbbu foofu Fall war na xam na li fibrome itam nekk na loo xamante ne mi ngi commencé bëgg a bari ci réew mi hémorroïde mi ngi commencé bëgg a bari ci réew mi tension artérielle mi ngi bëgg commencé bëgg a bari ci réew mi ak insuffisance rénale mi ngi bëgg a bari ci réew mi cancer du sein mi ngi bëgg a bari ci réew mi te yooyu daf ci am ay traitement lourd yoo xamante ne ni garab ya koy faj wala pexe ya nga xamante ne moom moo koy faj day xaw a jafe leneen li ci des nga xamante ne nii mën na koo jur ginnaaw yooyu nga xam ne moom laa lim te dadi mooy yi nga xamante ne man moom laay jànkoonteel ndax damay gis ne diw dafay ñëw ne man kat wax dëgg yàlla saa yu mu ëmbee mu yàqu nit ñi dañ daan ëmb démb donc il faut que seet kooku lekkam nu mu demee waaye il faut nga laaj ko aussi yan garab la jël ak kan moo ko wax ne ko mu jël garab yooyu ak fan la ko teg ba jox ko garab yooyu parce que jeexital la ci wàllu wér-gu-yaram gis nga mas namaa toog ci biir kër gi ba mu yàgg ab équipe ñëw dugg ci biir kër gi ne dañu toqal ci jigéen ñi ay toq ci seen gémmiñ ma dem site ministère de la santé gisuma fa benn campagne bu koy prescrire ma dugg sama ne génnew yet ne leen su ma leen fekkee foofu musiba am dem nañu te teguñu ca baat te bu fekkente ne ni lu officiel la man ma leen teree dugg ci normalement ma war nañ ma créer problème mais dama amoon assurance bi ab représentant médical boo xam ne dama koo xam moo doon testé ay garabam indi ko fii te da koy testé ba ca hôpital ba gis nga biir bu ñu koy wax te nangu ñoo wax la nga xamante ne moo am du sotti ne Moustapha dafa nekk ci kuréel goo xamante ne du ko mooy mu wax yéen man nag génn kuréel laa nekk ku retraité naa te ku ma tëj baax na waaye lu mu mënti di doon loo xamante ne dafay gàllankoor askan wi wallahi fuñ ma wooyee ma wax ko te li fi nekk mooy li ñu ci war a def dañ ko cee deful ndax aw askan bu fekkente ne nii ndóol am na waxoon naa ko léegi nga yor téeméer bàyyi woo dépense secteur buntu hôpital téeméer nga fay fay d'abord hôpital yi mag il faut que ñu wax ko Touba amul hôpital yi nga xamante ne moom moo ca war tey ji am na koo xamante ne bu bëggee fa muy jógee ba keroog muy dem Fawzeni wala mu dem Ndaamaatu dina ñàkk lu mat ñaar téeméer perte de temps te mën naa am bu fa demee du faju parce que rang ba day xat bu fekkente ne ni koñ ba mu nekkoon amoon na poste de santé dina fa mën a kii donc béréb fajukaay yi si nga xaw a des tuuti pharmacie itam dajul dëkk bi yëpp donte bu fekkente ne tàggatoon nañu xam nga ñun dañoo bëgg a def comme réew yu développé dafa am étape yu ñu jaar ba keroog ñu fay àgg ki nga xamante ne moo dëkk Angleterre wala mu dëkk États-Unis tàggat dañ ko ci pharmacie dong la ñuy jëndee garab buñ ko joxee ordonnance am na yoo xam ne sécurité sociale daf koy rembourser ñun amuñu sécurité sociale ba tax na koo xamante ne jëlee nga ay tumuranke ci garab yooyu nga xamante ne moom ngay jël boo demee hôpital tam fa ngay mujj mooy faatu ndax amoo la nga xamante ne moom lañ lay laaj ca hôpital ba moo tax politique de public bi ñu war coronavirus bi wane na ko coronavirus bi bari na ay rëq-rëq yoo xamante ne feeñ na te bu fekkente ne ay ndax dinañ tiré les leçons ba ëllëg si biir bi fi am man loolu mooy sama xalaat xas na nu bett ñëw na Touba bi fi coronavirus di dugg centre Daaru Marnaan yi nga xamante ne nii moom la ñuy faje amutoon sax équipement ba ca war te nguur tabaxu ko ab daayira ñoo ko tabax Fawzeyni bii nga xamante ne moom moo fi gën a rëy Serigne Saliou woo ko tabax équipé ko jox ko état bi en gestion donc état bi lan la def comme infrastructure sanitaire à Touba
pour dire une population boo xam ne ANSD nee na 2020 gi population Touba weesu na 4 millions du samay waxi agence nationale de la statistique et de la démographie ñoom ñoo ko wax ci seen rapport 2015 donc 4 millions d'habitants war nañoo am hôpital boo xam ne plateau technique ba relevé wu goo xamante ne nii dina mën a dékku jàngoro yi gën a bari te tey jii bu fekkente ne da ngaa bëgg a def chimiothérapie wala nga bëgg a def yenn yu mel noonu da ngay obligé parce que ba dem Dakar coronavirus bi yëpp ñu doon am chimiothérapie mënuñu woon a dem Dakar ña ci ëpp te man xam naa ci ñoo xamante ne dañoo mujj lool donc dafa ñoo war a organiser waat li nga xamante ne nii mooy fànni ak garab yi niñ koy jaayee ba pare gën a tàggat askan wi ci tooke yi nga xamante ne nii moom la garab di jur bu fekkente ne nii kala ko war a bindalu la ko xamoo waxtu war nga koy jël ak noo koy jëlee ak yan quantité nga koy jëlee donc ñun loolu la ñu seetlu ci li nga xamante ne nii moom lay jur ci ay jàngoro ci jamono ji rek ci biir dëkk bi. mbokki internet yi mbaalu jokka gi seeni laaj ngeen bind ko su ko defee Albatros Ngagne dina ma ko yónnee ci sama jolas yi ñu yam ba léegi ñu desandi ba léegi ci garab bi jéey ci la mën gi sëñ Modou Moustapha Fall jéey yi nga xamante ni si moom la mën a jural nit ki garab yi nga xamante ni si garab yu bon yi la gannaaw ba nga defee ba gannaaw ba nga waxee sa gis-gis ci li kàddu yi nga xamante ni si sëñ Bousso yëkkati na ko. sëñ Abdoulaye xanaa di nga ma may tuuti rek ma delluwaat gannaaw dama ni ñi ñu jiite tey ku ci feebar doo fanaan Sénégal sa njaboot ku ci feebar doon koy rapatrier yóbbu ko bitim réew ñooñu seen mbokk tey ñooy seen mbokk yi sax ci clinique yu gën baax ci Ndakaaru la ñu fajoon man ni kooku tey moom est-ce que moom pare na def loolu wax nii wala est-ce qu'il est au courant que ni fléau boobu am na ci Sénégal man loolu c'est une question que je me pose. Deuxième tomb bi ñaareelu tomb bi muy xeeti jeexit yu garab yu bon yu mën def ci wér-gu-yaram garab déjà muy bu baax bi garab bu baax déjà day indi ay jafe-jafe ci wér-gu-yaram bu ci njëkk di nga dégg ñu naan effet indésirable ñu koy wax ci wolof jàngoroy jaar jàll maam effet indésirable maanaam yaa ngi jël garab gi mais xalaatoo ci woon yi nga xamante ni dañ la ko jur dañ la jural xel muy tey dañ la jural ñàkk nelaw ak yeneen loolu moo tudd effet indésirable am na lu ñu wax effet secondaire mais effet secondaire bi c'est-à-dire à long cours lay ñëwee fekkee da nga am traitement di ko jël lu yàgg durée bu nga koy jëlee traitement ci la lay indi moo tudd effet secondaire mais quant à garab yi nga xamante ni tuddee dañ ko garab yu bon sooy xool d'abord saisie bu ñu def dañuy jël garab bi yóbbu ko national de contrôle qualité garab bi sooy xool yu ñu jot a contrôlé yu bëri day am lu ñuy wax mercure te mercure xam na ni day joxe cancer mercure rek moom day joxe cancer am na garab yi nga xamante ni posonu janax la am posonu janax ku koy naan la longue xam nga dose assez léegi ci loolu gis nañu tamit cancer du sein yokku na mais dañuy am gëstu bu ñu jotoon def mooy lu koy jox bokk na ci contraception yi ñuy jël li soxna yi di jël dañuy gis ni kuy jël contraception moom feebar yi à la longue da koy sonal muy lan da koy sonal cancer du sein da koy sonal trompe bu bouché trompe de Fallope bu bouché da koy sonal endométriose da koy sonal ak yenn xeet feebar da koy sonal ki nga xamante ni am na faju lu ñu wax hypertension des fois di nga gis ñu jël xeetu garab yooyu noonu ñooñ di leen indi ñu wax ni insuffisance cardiaque maam dañuy dem ba seen xol bi tissu nëddaal ñooy dem ba dañuy dee loolu mën na la jox sax arrêt cardiaque déjà mën na la indil arrêt cardiaque am na lu ñuy wax effet iatrogénique maam garab yi nga xamante ni kenn du leen boole ndax garab yooyu ngay boole da lay indil feebar sa biir mën na doon feebar bi nga xamante ni sax
mosoo ko xam xamoo ko wala miinoo ko dégg ñu koy wax looloo tudd effet iatrogénique garab da koy indi gis nañ taux d'hémorroïde yi léegi bëri na ak cancer du col da ngay xool ñu soo leen laaj man am na témoignage yu ma ci jotoon recueillir mais yëpp population bu Touba la ñëw Dantec di faju parce que dama ne woon pharmacie bi ne woon côté yooyu à chaque fois suñ ñëwee ñuñ ma hémorroïde lañ amoon dañ leen ko opérer bu ma recueillir seen témoignage dañ may wax benn garab mais garab bi c'est à base de codéine bëgguma tudd tur bi di def publicité bi mais da ngay gis ni garab boobu noonu garab bu bon la te dañ koy jaay si mbedd yi sax garab boobu noonu day joxe lu ñuy wax hémorroïde c'est à base de codéine ndax codéine bu ko xam ne day joxe stage maam yow su intestin yi sax mujj gi day ba dem motilité bi mën na dem ba